jërëgën jëf mbokk yi ñuy sétan si séeréer ressources sënt ak séeréer radio tey nag ñu ñëw ànd ak woykat bu mag ku gëm cosaan koo xam ne yàgg na si lool nag muy woy si wàllu làmb ñi koy woowee nag selbe jiloor ñii di koy wax selbe lingeer waaye li wérte wóor mooy que ne danañ xam tey kan moo nekk selbe mu dëkk fii nga xam ne moom moo nekk jiloor ambey wala jiloor jonik tey nag mu nekk suñu invité si émission bi nga xam ne mooy kirineel ngal ne si rajo bu mag bii ñuy woowee séeréer rajo ak si plateforme bi nga xam ne muy si wàllu vidéo et tout muy séeréer ressources sënt kon nag mbokk yi ñu ñëw selbe nga wax ñu rek boo nuyoog nit ñi ba pare nga xam ne ñoo lay seetaan suñu internet nga wax ñu kan moo nekk selbe. Ni ma jógee ci soxna suñu wax Kecow ma dem dëkk Fat Ndiaye Baye Fall mu dëkk Kawoon. Fat Ndiaye. Baye Fall. Dëkk Kawoon. Fat Ndiaye Baye Fall ànd naa moom juróomi at ànd naa ko Fat Ndiaye Baye Fall ngir mottali xam-xam bi rek doog a mun a jël sama yoonu. Bi ma demee nag ci Fat Ndiaye Baye Fall di mottali xam-xam bi ba yàlla may ma ma am ñu ma bëgg lool di ma engagé ci laa santee sama yoru bopp nag doog a demal sama bopp ma boobu tax engagement yi bëri na te mun ma koo boole programme yi jàmb ci laa doog a samp sama yoru bopp. D' accord alors Selbe man depuis ba nga commencé wax dégguma nga ne lii dama ko jëlee si diw wala dama ko jëlee si diw woy wii ngay def yow bëgg moo la si dugal wala sa woy jur da nga fekkoon ñoom ñuy woy. Waaw Didie Mack sama yaay da doon woy sama yaay doon woy presque mun naa la suñu famille wàcc bi yëpp dañuy woy ci ñoom nag laa sukkandiku bëgg ko ci sama xol tamit ba yàlla def ma yëg si fi ma yëg sama yaay da doon woy doon woy nag waaye moom du doon woy làmb. Lum doon woy làmb moom lum doon woy woyu cosaanu séeréer la doon woy ay ngaajo jamono yu ngaajo mu am ay woyu ngaajo lañ doon woy woyu bali séeréer loolu lañ doon woy mais nag bi ñu dugg see comme de làmb ji ñu dugg ci làmb ji ay sama yaay da doon woyu ngaajo. D' accord Selbe ñu ñëw si woyi woyi làmb woyi làmb ndax fi nga jaar comprendre na jaar nga si Khady Diouf jaar nga si Ké jaar nga si ñu bëri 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 ndax woy yooyu noonu ndax Selbe dina toog ba mu yàgg mu créel boppam woyi boppam boo xam ne Selbe lii moom moo ko créel boppam bokk tag yi nga xam ne fi mu jaaroon si ñooñ la ko donnoo. Waaw man damay créel sama bopp damay woy nag cosaan yi ma fi fekk. Si cosaan yi nga fi fekk. Waaw dama koy woy waaye nag am naa yoo xamante ne maa ko woyal sama bopp bari na lool. Woykat yaa ngi koy woy sa waay bi léegi xamuñ ko fent te man ñu. Woykat yaa ngi koy woy. Xamuñ sax kan moo woy woy bi. Ok kon da nga bëgg a wax ne ñoom ñu ngi jël say woy di koy woy te xamuñ ne yow yaa ko. Kan moo ko woy yu bëri woy yu bëri. ñu ngi koy woy waaye xamuñ sax kan moo ko woy dañ koy jege si aar yi rek di ko woy fekk nag man ñu toog mun naa ko woy. Alors woy yooyu noonu ngay créé da ngay tëdd ba guddi mu ñëw sa xel nga enregistré bind wala woy yooyu noonu da ngay toog ba mu yàgg nga xëy ndékki ba suur wala nga añ ba suur mu soog a ñëw nan lay ñëwee si yow booy fent woy. Waaw Didie Mack man balaa maa gën a mën a fent woy sama dugg ci biir làng bi te su ma duggee ci géew gi su may dugg aaral rek xel bi day gën a ñëw damay fent ci biir aaral bi ay woy yu bëri mais nag rawatina nag bu ma tëddee guddi daf may ñëwal soo ko dee damay jël sama téléphone def ko ay audio bàyyi ko bu ma xëyee toppaat ko waaye nag li may fentee ci biir aaral bi moom su ko demee ci géew bi may fent moom. D' accord bala ñuy ñëw si géew bi à 100% ñu ñëw si li nga xam moom mooy wàllu fent woy yooyu noonu dem nga sax ba ne am na ñoo xam ne ñu ngi jël yenn woy yi di koy woy te xamuñ ne yow sax yow yaa fent woy woowu ba ñoom tey jii nii ñu si bénéficié wu est ce que mën nga ñoo wax benn si woy yooyu noonu boo xam ne tey jii nii ñoom ñu ngi koy woy te xamuñ ne yow yaa ko créé. Waaw Didie Mack mun naa la si wax benn
bari na lol way ben rek la ci mëna jox ndax suñ ko topé day yag lol waye bi Khalidou gañu ba am at moto sa at dem na lamb ciof yo ma fenkal ko ala ma yin gay ma djubé ngene ay lay ci gimé nay roka gan ci ka mi tufé ala ma yin gay ma djubé ngene ay lay ci gimé nay roka gan ci ka mi tufé ala ma yin gay ma djubé ngene ay lay ci gimé nay roka gan ci ka mi tufé bobu ciof yor la ko fenté won bobu Khalidou di doga gañ amagul sa at lolu mu nga sé ñew ci olof mu gëna lèr woy wo nga fenté mu nga ko traduire en olof wa am na ko hmm moy lambu yi sajjina ci deguma Khalidou c'est ça yow gi ngi don woy deguma ko mu sappu c'est ça dama fa do sapp c'est ça mo waral Allah mbañ yi nga yiba duuf dal na yaay lay ci gimi geew bi yaay lay ci don woy saay ma ci duggé sama yaam day daw mo tekki Allah ma ñin nga imu man ni yaay lay ci gimi ne ro ko nan ci kam ko alors ñi ñew ci li nga xam mom moy ba légui lamb ndax bo setlo lamb mom ay xarba fufa la tay way kat yi bari nañu selbe car machallah mo ngi dem ay programme yu bari bari ñukoy jël ay dekk dekk dikoy jël est ce que mën nga ñu wax rek ci biir dem bobu ndax selbe leg leg du ci am ay jafé jafé wala selbe musta am jafé jafé ci biir geew dédé di jëm ak musuma ak jafé jafé ci biir gi deug yalla yalla jappalé na ma lool nak bessay ma démé programme na koy du mu jeex du ma ci am ben jafé jafé dala japp na ma ci bu baax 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 côté bo mom wax deug yalla amu fa jafé jafé dako mais nangou nga né il faut yeen itam comme ni mbeuri di def ngeen def ko waw lolou ma ta ñak ndax gis na ñenn ci yeen ñi ñu ngi yoré ay lu nekk buguma tuddi li ñu yor bañ ñu fokk sax ni ñom lay wax façon xarba fofu bu nekk ñom ñu ngi koy yor ñom way kat yi fess ak yi fessul lolou bu ngeen koy def da ngeen di aru wala da ngeen lan mo waral lolou fa di jëm ak lolou ma ta ñak ci lamb ji ndax ñu pass ci ñun ak mbeuri ben la say dem da nga waye bu say jajj nga tak say jajj ba mu bax na do ko dem tok ndax beut yi lay samp yep bu ci nek am na lu ci ñu ci yow soko defé nak nga fagané ko sa bokk tak say jajj dem tok yalla xaru ar ñu nga am bu yalla def yam tam bu jex ci jamm nga ñu bisé jamm ak ñu nga am d'accord alors ñi ñew ci li nga xamne mom moy woy leg leg nga woy nit ba yaram bi tang leg leg nga woy nit ba deret bi tang jeer mu ñew wutal ci la ndax selbe mosna am ka bu bel non woy nit ba mu daanu yassi ci koom wala ñew daanu ci koom wala am leneen lu mu demé wa di jëm ak lool mom ci jour daf may arrivé sax ndax bëgg yalla koy def da ngay dem ci geew do xam ko ko sax mais dalay bëggal bopam may woy mu ñew di fecc be ba muy daana su ko gis na ko amé dene daanu na yassi de lamb joju aramam la lolu gis na ko di def fa ñew fecc be daanu su ko daanu yass jaar mu daanu yassi ba dañ ko muju genné geew bu lamb joju aramam la ma muju ci am luma metti lolu nak way nak bëgg yalla mo koy def té nak ñu bëgg motax ñu son bo gisé ñuy son ci ard suñu duggé fas suñu jom lu ñu mën ak lu ñu mënu ñu ko def diko jëm diko def ni ñu bëgg ñu tax diko jëm diko def est ce que mbëgël bobu nonu est ce que mbëgël ki la est ce que nekul li ngeen di laal bu ngeen di ñëw fofu mom motax gaay di def nonu wala lo mo mëna wax day am nga am na dañ la bëgg te yalla tax ñun da ngay jiss sa kër sa ñu lay wo telephone ñam am na ñam na du ñu xam sa numéro mais dañuy wër di wër ko am ba am ko di la wonal dama la bëgg yaay diw te yalla rek tax yaay diw dama la bëgg te yalla rek tax saay ma la gisse damay content saay ma la déggé ngay woy damay bëgg do nit day am d'accord alors ñi ñëw sax ci téléphone bi daf ci am solo artiste yu bari bu ñuy soga commencer dañuy bëgg ku leen woor téléphone dañuy bëgg am ay fans mais buñu démé ba siiw bo siiw bo leen woyé téléphone duñ la décrocher seen fans bu leen di wo duñu ñu leen di janni wala di wax ak ñom ñeneen est ce que selbe du ko def mom itam da yang lay sétan dé té ñu lay déglu lool duma ko mësa def man bala may gëna contant sa numéro bu ma xël
woomale ma ne man laa bëgg ci yàlla damay contente dama xam ne loolu xëy na du man du moom yàlla suñu borom bi moo ko def. Man de ñaan naa yàlla ci aar bi ma nekk ba keroog ma ciy jóge, ñaan naa yàlla képp ku ma woo na ma yàlla may kattan ak dal ak sutura ak wér ba ma wax ak yow. Loolu maa ngi koy ñaan yàlla suñu borom. D'accord. Alors sel bee dëkk yi nga dem, est ce que amul dëkk boo xam ne marqué na la si wàllu wëy làmb wala dooñu ko mën a wax? Waa dadi nag ñëpp dañ maa bëgg, ñëpp nag du ñàkk koo xamante ne dalay marqué trop ci làmb, waaye nag ñëpp dañ maa bëgg ba mënumaa tànn ciy bàyyi ci en tout cas ni bëgg nañ ma, bëgg nañ ma trop tëggkat làmb yi bëgg nañ ma, supporter yi bëgg nañ ma, wàllu yaan kat yi bëgg nañ ma. Tubaarakaala macha allah bu ma duggee ci géew dañ may yuukul bi kaw may tet xëy na mën na waaye bëggal nañ ma seen bopp te yàlla tax. D' accord. Sa diggante ak sa groupe nan ngay liggéeyee ak ñi nga xam ne ñooñu ngay àndal di wëy, ndax nag buñ ne wëy làmb selbe moom mooy capitaine bi, selbe mooy général bi, mooy la présidente, mais nag am na ñooy àndal ñoo xam ne si wàllu làmb aussi yàgg ngeen si ñooñu, est ce que mën nga see ñëw sa diggante ak ñoom? Waaw, ñu may àndal incha allah ñoom lu ma mën rek ñoom moo tax, ak su ma toogoon ca géew gamaat kese di wëy yaakaar naa du neex. Xëy na nag ñi la bëgg loo wax dina leen neex, waaye nag fay mën ta nekk kenn ba tax na ñi may àndal lu ma mën rek ñoom wax. Maa ngi àndal ñoom day xadi fay man Serigne Sall ñu Serigne Ndong ñoom am ñu tous yenn saa yi bon kura ñëw gars yi daal dañ may jàppale su xate ba xat gars yëpp jóge fee ñoo jàppale si ma. Maam na koo xam ne suma genn wàll suma xarit la, sama doomu ndey la muy Fama Thiol, kooku suma amee lam lu mu sori sori mu dem. Ma amaat na koo xamante ne kooku bañ naa ko ba dañ ñoo boole wu muy Adama Ndour Gandiaye, kooku su ma am làmb bu amul sa yéen yébal clément ma ñooy jàppale si ma, kon bëgg ni foofu la yem. Dafa mel ni yéen li jot ñi nga xam ne mooy wëykat yi séeréer yi si yeneen fànn bi, yéen làmb ji itam am na si yéen, am na ñoo xam ne du ngeen laalante si wëykat yi? Ah déedéet. Ah bon? Man de aw ma frontière wëykat yi, day faatu Adama Diallo bu ma soxlaa daf may woo ma dem wëyal ko làmbam ba mu jeex, may ma bisi ma defak man lu rafet. Faya Mbod bu ma soxlaa daf may woo fekk aw ma, ma dem wëyal ko làmbam ma def ak man lu rafet ma ñu bis. Wëykat yi làmb yëpp aw ma ñoom xaam yàlla mbayam loolu sama doom Nijaay la, kooku daf may solo ni sama doomu Nijaay moom tamit barkaala macha allah aw maa moom xaama yàlla bu amee làmb yi moo woy damay dem woy lu ko ndax si ñun ñëpp ñoo bokk. Gis nga ñun artistes yi wëykat yi làmb yi ñoo bokk wala ñoo bokk baay. Man de aw ma ci kenn xaama yàlla man sel sama baat ñu futu amu ci kenn kuy taxaw doon wëykat na man am naa xaama yàlla ak sel bi amu ci déedéet. D' accord. Sel bi ñu ñëw si li nga xam ne moom mooy làmb ji, ndax booy wëy léeg-léeg est ce que sel bi si boppam du am mbër moo xam ne sel bi daf koy bëggal boppam comme ni ko mbër mi di koy bëggee, maanaam léeg-léeg ñu daane ko wala ñu daan ko mu kontaan bu baax a baax, est ce que naa ngi duy am léeg-léeg si làmb ji aussi? Waaw man nag bëri yëpp am bëgg moo tax aw ma mbër, ndax li tax ñëpp a booloo bëgg. Su ma bëggee tànn kii laa bëgg tey indi heure ñëpp laa bëgg ndax ñëpp a ma bëgg, aw ma benn mbër xaam yàlla. Mbër yi ma xam yëpp amu ci kenn koo xamante ne su ma la gisee du ma bëgg. Parce que léeg-léeg fi nga nekk di wëy aussi da ngay gis ñu dem final wala demi final nga gis ne duñu bëre bëre yenn bëre yi, est ce que léeg-léeg wëy yi ngay wëy du leen piqir ba ñoom ñu gën a bëre gën a mun a def yëfi góor dëgg? Waaw bu yenn saay na dañuy toll ci final gars yi di bëre final bi yàgg lool. Su ko defee ñu daal di def ci cosaani maam yi te xale bi du wëy ñu ñu jàngaloon bu lànd xaare. Su ko defee ñoom ñu daal di yëkkati et sa réere puis que sa réere sa réere angi waaye et sa réere puis que sa réere sa réere angi waaye. Su ko defee dañuy doon ay gaynde ci sens si combat bi daal di jeex. Loolu dinañuy may doole lool ci côté boobu. Day fekk dañuy wëy ba sonn te final bi di jeex.
manam yeen sax yeen ay gëna yakamti final bi jeex gëna mbeuri waaw ndax ñun ñoy jitu mbeuri ci arène bi bo sété lamb bu waré jeex 1h wala 2h wala 3h nga dégg 8h arène ci woy 8h ba 1h ba 2h ba 4h mais selvé ñu jëmati ba lamb ji dang ci doyal sëkk. Ok, mais ñi ñew ci li nga xamné mom moy bëgguma nga wax cassette bi sax mais nga fogné gaay li ñu leen di fay ak yeen li ngeen di daj ci lamb bi est ce que fay nañ leen liñ leen wara fay deug deug dëss fay ñu sax liñ ñu wara fay deug fay ñu ko na da ngay gis mbeur ñew légui gagne ay millions dem ñu bi te gis mbeur ñew légui gagne fay ay 500,000 dem ñu bi waye ñu mënu ñu am café 500,000 duñ ko jégué sax kon deug kati lamb yi promoteur yi war nañu jappal bu baaxa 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 baax village yi tëgg jàppale ñu te xam ne wuy defa mit te booy dem dangay ànd ak ay nit di booy ñu dara nga la ngay jox kon ñu ñuy jàppale te yàlla rek tax yokkal ñu kase yi di ñu jox lekk bu normal di ñu jox tëdduwaay bu baax ndax ñun tamit dañu ànd ak ay jàmbur yàlla ñu bàyyi seeni kër ànd ak ñun kon dañu war di seral wax dëgg yàlla man daal kase bi moom jooy nañ ko topp wuykat ñëpp a ko jooy na ki wax ak ki waxul ñëpp a ko jooy manam daal li ngeen di fay daal dafa xaw a tuuti daal tuuti na trop déggoo ma ne la mbër day yegg si léegi gagné 1,000,000 demi bi wala 500,000 demi bi te ñun mënuñu ko am kon ñun ñi nga xam ne ñooy promoteur ak ñi tëgg ci village yi commune yi nañuy jàppale te yàlla tax yokkal ñu café yi. D' accord lambu arène wëy ko ak wëy si dëkk dëkkaan yi nii ban moo gën a yomb ak ban moo gën a neex. Lambu arène woy lambu arène woy dëkk dëkkaat yi mën nga dem ci arène bi te du mel ni dëkk dëkkaat yi gis nga dañu naan dëkk dëkkaat yi waaye léeg-léeg nga dem ci dëkk yi ci commune yi. Macha allah da ngay am lu baax lekk lu baax te def lu baax ñu may la xaalis ba nga kontaan di nga gis sax ku dem arène dañ la may tegee googa ñun bi nga ko may. Ah bon waaw day am moo tax arène yi ak commune yi village yi lépp benn. Mais selbe tey man bu ma nekkee ne dama nekk un promoteur di tëgg comme si arena wala feneen ma ñëw di lay engagé am keneen koo xam ne daf la bugg a engagé pour Passy wala Sokone wala Nioro wala feneen ak feneen ak feneen mais ki la engagé à Dakar arena moom ngay jël. Déedéet ajowul loola ndax tey ki ma engagé Dakar arena bu ma feyoon tey maanaam dama koo xayma rek waxuma ne loolu may fay bu ma fayoon tey 100,000 kii nekk fii fay ma 100,000 man damay yem ci ki nekk fii ndax amalu tax lu tax arena tour la mais li ci fay am bu ngu koy am fii kon kii bu ma fayee 100,000 ka ca arena ba fay ma 100,000 dinaa dem ci ki nekk fii benn di nga passe dem Dakar passe de ci loolu 100,000 yooyu ñu lay fay. Mais fee la sa promo ëpp parce que fee télé yi dana ñëw nit ñi dana ñëw promoteur yi télé yeeg rajo yëpp publicité ne selbe moo koy wëy. Waa loolu am na waaye léegi sit yi daa tax kenn rëy la tuuti. Ah bon sit yi tax na kenn rëy la tuuti sit yi ñu ngi lay jël saa su ne kon ñu ngi gërëm borom sit yi tamit foofu tam dinañ fa yegg borom sit yi ñu ngi lay gërëm ñu ngi jàppal bu baax ñu ngi defal promotion ndax am na ñoo xam ne xam nañu ci sit yi la ñu xamee. Mënu mosuñoo jàkkaloo kon borom sit yi tamit ñu may lay ñaanal. D' accord alors selbe tourné yi ngay def yëpp est ce que da ngay am benn laps de temps benn moment boo xam ne selbe nag day toog reposé bañ a dem fenn wala selbe moom xaalis bi bu ñëwee rek dépend na. Ndax démb ba léegi maa ngi fi di noppal ndax tey tamit liggéey bi neex na lool waaye wér gi yaram bi ci la bopp te soo toppee liggéey bi nga am bés boo xamante ne di nga bëgg a liggéey moto la moo tax nag balaa yaram yi noppal nga noppal ko tuuti demaat liggéey daw dem ñëw dëgg la li ñuy liggéey loolu lañu yàkk ci lañu yor suñu béy yor ci suñu doom bi njuboot gi yëpp ci lañu yàkk waaye nag léegi lañu noppal nga noppal ko ñaari fan dawaat dem ci. D' accord selbe ñu ñëw si li nga xam ne moom mooy démb ñëw nga si woy cosaan da nga koy indi toujours ndax léeg-léeg doy am lu la métti trop ñi nga xam ne dañuy soog a door di jël yenn wëy yi di koy wëy nañ koy wëyee maanaam baaxul wala nekkul ka nga xam ne ka ko fentoon nam ko doon wëyeetuñ ko maanaam loolu aussi léeg-léeg est ce que du la métti léeg-léeg waaw di jëm ak léeg-léeg nga dégg ñuy wëy
dina la bénn trop. Daf lay bénn. Daf lay bénn. Ndax nañ ko fentewoo, ni ñu koy wéye du bokk. Waaye nag ku munoo ku samp ci géew rek wéy nga topp ko nag du noonu. Dañ la lay bàyyi rek ñu wéy li nga xamante moo dal sa nax. Waaye nag léeg-léeg nga dégg ko mu bénnu la lool. D' accord. Alors mbokk yi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu si Séeréer rajo Séeréer ressources sant artiste bi ngeen jàkkaarloo nag mu nekk Selbe Diouf ñu gën ko xamee si Selbe Dilor mu nekk ab woykati làmb boo xam ne dégg ngeen fi mu jaar si wàllu wëy waaye itam dégg ngeen yi nga xam ne tey yëkkati na ko Makaire Ndiaye invité ko si émission bi nga xam ne mooy Clinel Ngalne si Séeréer rajo samedi bu jot nag ñu koy amal tey Selbe ñu ñëw si li nga xam ne ba léegi moom mooy làmb ndax boo toogee fàtteliku ay ñoom maam Jambaan ay Aliou Diouf Yerwaago ak keneen ak keneen ak keneen ñi nga xam ne amoon nga sens gis nañ doon bëree ak cosaan yañ doon indi ak tey mbëri tey yi nii nii est ce que jotul ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax mbër yu njëkk ya lañ nañ doon def di wane cosaan bi waaye di bëree ak pour la fayda. Dëgg la loolu moom manqué nañ cosaan manqué nañ trop mbëri buñ doon dem dañ doon ngemb ngemb bu rafet sol seen seen soro yu ñuul yooyu def ci ay petaaw def ci ay seetu ba pare yor seen laas yor seen jaar di yëngal mais loolu amati léegi mbëri kilote lañuy duggee wala blouson te loolu yëpp ci cosaan bi la bokkoon waaye presque mën nañ wax ne dàq nañ ko ndax ñoom Aliou Diouf ñoom maam Jamba ñoom ay soufay bu sookoon ñoom Doudiaa Ndiémé Babadou du ndoom bii bu Sadio ga ñoom ñëpp fekkante nañ ak ñoom ci làmb yi seetaanal nañ leen ñoom Alaji Fine seetaanal nañ leen te boobu ñu nekk ay xale yu ndaw waaye ñu doon gis ñu def cosaan lool waaye cosaan boobu manqué nañu léegi ci làmb ji torop mbëri indeetuñu cosaan léegi daal mbëri maanaam xaalis lañu utsi waaye du cosaan a tax ñu ñëw ci làmb. D' accord est ce que Selbe tey wàllu làmb ji da ngay rëccu li nga si duggee woon wala rëccuwoo li nga duggee woon si wëy. Déedéet rëccuwuma ko ndax li tax rëccuwuma ko maa ngi ciy sant yàlla maa ngi ciy sant yàlla jënd naa ci kër barkal tabax naa ko ba mu raas yéegagul nag ndax xëddakuma ci kër boo ko xëddagul nag yéegagul waaye tabax naa ko nag ba mu raasal jënd naa ci sama ensemble yu nekk kon maa ngi ciy sant yàlla maa ngi ciy faj yeneen aajo. Waaye ama ko oto. Kon sant yàlla oto moom maa ngi koy ñaan. Na la fan siy jox oto. Maa ngi koy ñaan fan siy di ko ñaan si si jur sam dinaa am oto. Alors ñi ñëw xam nga boo gisee ñi ñëw foofu noonu parce que déplacement bi daf si am solo fi ngay dem dafa bëri ngay dugg yenn oto yi wala saret yeeg yooyu yooyu Selbe dafa war a am oto. Dëgg la damaa war a am oto ndax jamono yi ñu nekk ci grève ma fekk may wëy Koupantu keroog ba may wëy Koupantu am naa jafe-jafe trop ndax juróom kaw a juróomi téeméer la ko fay maam ñi ma àndal ñu ñëpp juróomi téeméer lañu fay ñu yegg Kaolack fay. Juróomi téeméer ngeen fay. Kaolack juróom. Léegi si si yoon ñaata ngeen waroon a fay. ñu waroon a fay ñetti téeméer. ah si yoon ñetti téeméer léegi ñoom ñu teg si ñaar téeméer. su fekkee ministère yi ñu fay ñaar téeméer. ok ñu fay juróomi téeméer wàcc Kaolack fay du nekk juróom ku nekk du nekk juróom. doog a wàcc Koupantu. temps yi garay wu oto yi kon suñu jàppale ñu am suñu oto bopp bu liggéey jot a tey ñu mën a liggéey su duñu am jafe-jafe ndax boo calculé loolu ñu passé xajul ci essence. Alors Selbe ñu ñëw si wëy bu ngeen doon wëy te amul tëgg dew ma du saf waaye dina des est ce que léeg-léeg Selbe maanaam da nga mën a wëy lool te boo amul tëggkat yu la comprendre aussi sa làmb ja mën na bañ a neex wala Selbe amul problème boobu. Waa di jëm ak man amu problème boobu man tëggkat bu ma boole rek ma ànd ak moom amu problème boobu ñi may tasal ci làmb yi. képp ku ma tasal ngay tëgg kat su ma paree rek balaa may yëg sa ci yow sax di nga jóg ñoo fukk suñu dama kontaan naa yaa ma yóbbu ma ne ko maa lay yaa ma yóbbu
suma ne yama yobbu manako yama yobbu ndax ya teggul neex motam mo woy dama woy ben idée bi ko ndax am problème kuñ ma joxe ma jël ndax dañ ko fay indi ko fay ma indi ma kon na liggey sama liggey mu raf mom tam liggey liggey mu rafet wa lolou la gis d'accord alors selbe ñu ñew ci li nga xamné surprise la peut-être ñen ni xam nañ ko way ñen ñi xamuñu ko Serreur Héritage defone ben casting si Sénégal ak Gambie yalla def nga bokone ci woy kat yi nga xamné dañ doon woy lamb ñewon bokku ñi ci doon jongante yalla def tay ci département bu Fondiouñ yow kessé ya ci génn au niveau national tay yow ya wara woy li nga xamné mom moy morceau bi nga xamné fukki morceau ak ñaari selbe ya wara woy woy wi nga xamné woy ciossan la ci lamb rendre hommage ñi nga xamné ñom ñoo fi nekkon dembu yëngatu ci walu lamb lolu nan la lay def Sénégal yëpp département Fondiouñ yow kessé nga génn tay ji ni wara woy lolu mu génn pour tassaro ci bi Sénégal wa di jëm ak may santat yalla bu baax sant sama ñaari wayju way sant wa radio bi ak borom kër bi ndax yeen buñu mune genn ba nit ñi xamé ñu rañé ñu yeen la kon yeen ak seen staff yépp ñu lay sant di la ñaanal kontan na ci top ndax li tax yeen yeen ñu woné na yag nañ fi té lolu amut sérieux dañu xawona dig kon tay buñu feñi yeen ñu feñi suñu gal bi digon na ba pare yéna ko jow ba mu genn kon ñi dañ leen ñaanal bu du fan ak wër ci ñaanal borom kër bi yokkute ak bu du fan ak wër ak képp ku bokk ci ci radio bu mu koy ñaanal jamm di ko sapp ci mom kontaan bu baax la alors selbe fi ñuy jéxalé bu wara dugg ci parti serreur bi yeen artiste yi serreur radio dimbalé na leen ba ngeen nekk benn ba def ben association bu ñuy wowe onano felu simon sen nek sen président lolu aussi en tant que artiste ngeen bolo nek ben est ce que amna lum leen di may dina leen may doole wala wa lolu daf ñuy may doole ndax and bu nek rek war ñu am ko su ko def ba mëna def te suñu deful won onano felu xeyna ni ñu wara déggo duñ ko déggo waye nañu xel bu machallah jappale nañu bu baax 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 ñu ñepp ñu ngi déggante ñi mësta gisé ñu ngi déggante ñi mësta gisé ñu ngi gëna yokk gis kon sant yalla ndax gëm naa ne jappale nañu ndax ba tey fi ma tok di wax ak yow ni tey dama xé di wax ak mari mo ni di mari mo ni yaakaar naa ba ñu dikké parce la ko gëjë gisé boobu xamanté wuñu won sa ñoo dekkoo benn koñ ay xamanté wuñu won daf ma doon doon ma koy doon te nanu xel bi tax na ak seen rajo bi tax na gëna xamanté gëna miinante ba tay ci suba ko ñu ci jéggal ci téléphone kon alhamdullah rabbi alamin santat ci yalla ci bor bi bu baax d'accord alors selbe ya ngi préparé bu baax baax say projet amna lamb yoy préparé sa fans club ak lu munte don mën nga ko wax ñi nga xamné ñu ngi lay sétan ci lan ngay préparé moment bi ni wa di ji makay re ñu ngi préparé bu baax sax ndax sama fans club fans club sel bi jilo sel bi sinik sel bi mbey ñom ñoy tek ci le 11 mars fi ci jilo may wo ñepp nak way di sant tamit ba fans club ndax ma la bëgg kat ma la mu ko fay dañ ma bëgg motax bu ubbi mu fans club de mu jaral leen ñu tek ci lamb fi ci jilo ni ma duñ ko ñëk tege fenn sa dekk lañ koy ñëk tege ñepp xamne bëgg nañ la soppu nañ la te ñu ngi ànd ak yow saa su ne nag maa ngi kontaan bu baax waaye di woon ñëpp nag bàyyiwuma kenn képp koo xamante ne yaa ngi naan kaamee wala dama ne rek maa ngi lay woo ci bis boobu nañu fekke lañ jàppale ñu ba bis bi gën a rafet taaraw ko ba mu taaraw. Alors selbe dembu ñu nekkoon si programme yi Latir Faye Nguurane muy nuit africaine Pagne Tissé Séeréer rajo demoon pour jàppale ko gis nga ko si guddi gi lañu xëy bàyyi yëpp déplacé wu ñëw fii nii pour def ak yow émission noo gisee acte yi nii nga xam ne Séeréer rajo mu ngi koy def ba ñëw fekk si la sa kër
fekk ci la sa kër famille fekk ci la sa dëkk ngir waxtaan ak yow bu défé nit ñi mëna jëriñu bu baaxa baax xam dëgg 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 kan moy Selby Djilo no gisé li nga xamné radio ba ngoy def content ci yeur nak di content ci borom kër ba comme nima ko waxé sank xol bu sedd rek la am té sam xol dafa sedd ba lima wara wax yépp nima ko wax ndax té comme nima ko waxé sank ñun dañu wërëro ci gal dafa digo dañu ñu genn na yéne jëw gal bañu genn na yéne ñu fanal ci programme soutenir borom programme jappalé ko ci bëssam taral ko ba mu taru ngeen wëlbeuti ko xiyaat ko auto ñu fekk ci ma ñeu dima defal émission taral ko ba mu taru ñepp jël ñoo kon awma lu sant leen gëreem leen ñaanal leen yalla suñu borom nga xamantene ku mo yokku nga yokk ma ngi lay ñaanal yalla yokku leen ba ngeen yépp ko ay ma ngi lay ñaanal kër gi yalla gën ko dëgeural gën ko taxawal ba mu sut suñu ndor jërëgen jëf mbokk yi ñu dem ci version sérieux alors Selby Djilo xaye wore fo kenar in nu émission kirine ngalne na serer radio serer ressource sainte ingar mek anu nay tan defu Djilo ambey Djilo asinique nda itam isobida Selby Djilo Selby Diouf Selby Linguère Selby wianu nay ambe setanango anangi lo xago no radio le aussi xarolay kaden ande fu Selby di yemak mehay jo ka fo panya xiro ha fo no weno radio le fu ko ter ki fo ko ter fi na na di lo ha fo ni Selby Djilo Selby Linguère ni xisim na fo wa no fo hak to wa santay tan do lo ngi diga mo lay mak xey ci gawo na me do la mi ande Selby alors Selby indokten lay in ande Selby tam ref ciosanum fu Selby kek ando naye akay lo xan trèf ndiom ak gima ak kim ndiom ak kim ciosan tama commencé tout xata ko terapte e dije mak ni koy mexe remi dal na yero wako yaro ma ci lo ko bi nek su baxam mom men yaro ko men matu ko ke ci ma su bam ni gitma yalla xit paxi tamit gitma wajur ke gol wajur te ke fop me gitma dem yam ganao xarit tam xeyal dem tax barke dem fu yene dem fu cëlal ke fu fat no li dama mi fat dama mu fa dama xeyal d'accord Selby xabe ko ngna ci ka o lamine wala buga noy rek ofiyal e di je ma ti eskate gemé bu ya ga yeu sa gemé na koy ya ga ak ki mo bi djeku ak ki mo ga yo djeku bali sere kaka te djeku ye sa gemé bu andi andi sa dewe bu ne wa defal yam nga rek bu gi lol koy refal tamono kaga am ya lol yam ya ga lu djel fay te dem programme lu djel fay falen rts ya ga lu djel fay te kare gu nek ko xew ina met lu djel fay dalé bo inte ko ta bo mo sa bo bi nakara da bu gi lol lu xey ak toro ba ka bu gna ga koy te malu na bu xey te ñoo d'accord alors akim Selby téléphone akim ndiom tam futam an jangno nga kim an fa an beeru na xabay de bo xaye mo gi mona de lay okki gi mo xagi mo ak gi ma ciosan to kar ma sha Allah wa ga inu lay rek wen ne beera na xabay de ci di je mak beera mo bay xali wa ka ke fa ay yaaj sat pasil amu o ko ma fa sat pasil bo nekte wo do xeyna xedanam ya sama ki yuma ha ut te xipe en aje nay fet do ci ba to mala ka yema de dalal ha xali def ngeen da bu kep ko na ki ma ndom rek be mu bay xali ci ngeen da bu ha nga dem ma to do na rek mu len d'accord alors andere fakhadi diouf est ce que waga teno gar nu ke andone ni te ñoowi tegi na fa nun yam yono fa ten a jangna ak mayu jangano ten mayu waga ino lay ande ko khadi diouf yo khadi diouf ko ñak ko ci haa ko cale bu gin lor fon ki khadi diouf fa nga lu lan ada te dara te ndum na passé ñu ngi mi tamay tamit khadi diouf ko na nga jaxas mom sa telo ngi ino xé
Adama Nour Ngom Awa Gueye Abdélé
fati ande avane na nyatae selbe ju foya jilore adama ndungor mawage rafere fati ande avane na nyatae selbe ju foya jilore adama ndungor mawage rafere fati ande avane na nyatae. Alors kaga okki gim okendof agimanu ngoten o selbe layno e gari gimanam te gimanu ngoten journate gimanu ngoten xayego lu cerof ah dige makakom kessa du fatto kessa du fa kamisa buta lola sa na cino cino ngox cino xalis itam kaga wage mo nyapo alsam kamisa buta buta c'est ça et kamisa buta buta ten yam 4 grammes surprise te bugana bo on koy toro kata jiganga programme jigange xana banam ele ma xana ga a jiganga xana fexé ba banam ele ma ayo ko yepp la ko xala alhamdullah banal ci dana rek ke yo ko baye bi la sam te bo groupe mu la alimer ci famere ni ta djuk ba mais c'est bien faut amé nous no gigim we nous ndjoforé nous nangé matra nous ifrayi kam nun nono we anay nangi ma chomke parce que djega gigi wa anay non nangi ndukra ko ni defo gi ni mom gigi me gigi ter ko ken xama ya we nangi ba ndum fop sa te gigi fa ken xama ya ni faati adam ma jël sañu te soola am ko yam te won su gigi ndum xande kin tin ko te mos ndax mi def te fi fa bi ko sey fa to da xal sa may fayam bo dinaga adam dur la yaama leer soti haga mom la yataay mbayam lu la yaama ko ma fe so haga ta ko en am re wa te yaa tu barka da fa je fa ngay bay fa ha yi mom de gem xama yaa fu gi gem ha yaala da sakki de gem fa na xama yaa rawati na koy lu anu ne den def ele mak alors selbe ingar no ke anu ne den def o refanga ye ka o gima wara sutana xoxof ak kim xoxof nda wara xota ak kim ciosan comme ni lay ton ndax selbe manam ak kima ki anone ak feraden selbe wondo xay bo o yeng ndero yeng win we dana selbe yi fu ma ref na kima leng te a inox ab bindin wala afi ten leng wala selbe ak xesa nga dal ba ñak tox bo fu de may tep ayer fofu um wala yer fofu fo bu tena jigita inspiration est ce que waga tenu garba in la inna mu jigita inspiration ah i de waga tenu garba mi kamro kanu lan gima fera kima mayu na kanu won way bo yin ci sa takin jamu portable fi ko joro ga fe dana nang lo am kamo kanu subham dana dana ko joro rek bato won ro ga fe dana nang lo ci sa ngay bo mo ñu yok la yi fa sama ka kan nakin gimi e mi ka ferade kan fera je ka ki mama yu digi mo yengi ma sa ne yore feru to mi fek mo na la ko feru mais est ce qu'il fadé aussi tam wala ya dene o feru wala o itam yam ka gimé go akim no ki nda ka xaj ga dene itam de continuer ngi manu e anda comme kan so mi na ki ma ken mam ke hadi du fa giman po inga so ni fu weti ferot na ingi ma yo hadi ferna bo imbira na ko in e jare ol ko la yaay mi feew ke mi feew ke e an fa nga ko invitation ko be kay wa gara yi mi feew ke male mi a jola na jani la ya ka ke ma ke indi ma fa ko mbere la ke to d'accord ola nga njum ola ke andune ten refu tikorit ke andune ka nu yona ten ka te roka kam njum te ref kel fa ke andune asaka yo xam xam am bi nango teex ka andone xana wago ngo damit xana wago ngo ciod yoxe e ndiak ar o somme pirke som mbar yombi nen wala nu nogi gi moy tam leg leg ga am nu saxa faso teex ko ga onako no la ngole iyo ka ga mum digi lo wage ñak dan koy ka ga afé lampe alarm ta o bogo alarm ta o ko mo yam bolo ka te jek dole ka ta ko ibogo mo mo ar ko en ar yonit na bondet na jam ngat na jam to ndike jafay jafay yon yam waral d'accord alors est-ce que leg leg que selbe nanga refano lang ak gima bo mbir leng wala fans leng
ayen yasi wala agara yen tokum ya ma kima pelu ke anone waxe gi man cerke sum lol ya ajegay lek lek kor polam sa daw ki te fecha baye tok ba me magayen yas bu fuda te ndom na jegat ka luma xamalo ya bugam rek te ni waralu kaka fo kaka jegay d'accord serbe xayena panale région de Fatick département de Foundiougne o fog unu casting leng na andone ka den ci legu o xa andone na Kim Diom wala Kim Tiossan o fog une ngeen wax ineten ayo no xoten bo roga ci yom xaye na département fe Foundiougne wo somo suto xoten ndaytam na Sénégal wo suto xoten pour waru gim koy no album ni na gara andone jigay o morso xoxof la andone wona gimka Tiossan ne ni Diom xaye o kaga nam ñewtano fo sere héritage fi andone ati dal sere héritage kam la amene ka indigman ni sel be di kam gidman na pax yam kam la amene sukki al an ma ka suk a pa pare na no tax sukunen abatu hum bo yino ba ko dokte yam ke ki nu mbiyen na indi jege fen ki def amé to len ané indi ha sere héritage sere la djogu ki taxu mi ñu anda in to imi ñana afé kon ino ka en gada nan ñu fo yaan bi ñu ro ko yaala mi ñana ñu ne ay ko radio le peut-être xaké le xam mayu e succès anu ne ken refit ne anu ne ken na tour ne a fop fop nga aké na saxal in me gada nan te mayu ba mer yaam wax te ci ko la yu mak na ino sere ke ak sere ko goro fulé wu minangi tara minangi ma folklore minangi ma tok fop ngi ñu xëñu kaam na nga am solo xatal ni d'accord selbe ricio xake ref ona okki gim surtout ni ñom ne wala ricio wina ricio xe ni kaga mon kaam jikta ko daay ma xam ñom ne gima ha ki sa to xam te bo jekteen bi ki sa to xam te fo tabax bo te rafet bo te yok bo bisa to am sen bu ci am ci mbolo dox da ha tan soxla ko kon alhamdullilah rabbil alamin wa tek li ciore ni d'accord selbe ndaxa jiga a auto lati déplacer oxta yam koy wagiro mo xoyte woné rek correct invitation ke fans ke to selbe moma rek mena passa rek bo man waaw wax de kaga de mo soxla am wala am pote fat na lo yam koy imba mbaro jiga auto ke ina yaate mayo transke ko da me xelal mu fanske fo xalke fo biyaay we tam sa jamuke fo yaal bi ni tam sa djuf ki do ki na do fanya ngam inshallah xama ko ci auto yam i tolo la mi jamono ye auto ke ngeral inde ta ko pam jilo kaw la xur me jilo mi temira faaso to inde do wi naw ci baatu mbat kaw la xur na faas ju nek ci yo inde fi naw so ko mbat ko pam ko na do ma ko inde ko nga auto ka do mbokat na xeena isa ko koy na xiyo da fop bay la ñu ne ñu dig la en no artiste ha indi ko to la ñu da ci tout sa me jëlo sa bisu sa be may sa be ñe alors selbe xayero ga fiya inde place o ngarme o ko inde funu programme la tir fay ngourane no xido xasole o rek premier artiste fa xotena no émission ne ban sentiment jego xaye aja djego dayu mak tamo na balam na ya dal ni ana la ci fay mourami bisni ya sam ke mari ko te djeg na ya sam ke pake na djego dayu mak hay am na tono mbe o dam ko fetna jana programme boru ga fet ko ko to ko tan ko ki fiam ko ki emiso ko haga ka ko djoka na ngal tel fois ci rewit na emiso na ko te no radio le fop fo ano ne tere fo ya mi ni staff ni fop ni xeyana na ñu yoko ko yegi wa de jega mu la yema xey ñu so bidam kam ñu foge mi yana ne ci so de ko dayu mak ci kan na ja alors in wengit manun ne imbi ka koy selbe andame xana ci ina kima leng rek na sere radio wala sere ressource centre yam nu andaye koy xey ingal angar me kal ne te ndef sax leng na xoy te jilor jilor koy arep na département Foundiougne nda itam jilor arep saté Tiossan
jiloor itam rek sax la ando naye waré wastel yi fa baaxa baax aje ga mayu ko te manke na to itam we ando naye deno depu na saxle ambrano mujju ndam itam baaxa baax artiste ma te koy na xoytel selbe ten in gotit umen xaye mbaxtan ko ten imbak ano ngoyo dakaru wala ngoy no biñu lakas ndaka ingar kanu saxum det ni te ñowit na fu fogum ngar nga ketele ya yam ingur angan koy te gar no mofan in ma imofa awagalay maga ku go onen da ino ke inga na mek rek adoya selbe inwe ngidma we an nay deno na yona fayin internet ke nda ngidma aussi staff ke ando nay deno defuno radio le personnel fe LKJ mere simnang simna baakha baax musukuro sidibe saliw tiaw kambul bass simna baakha baax ibrahima nyassamb mam ibrahima nyassamb jokel laba ngom nda itam doudou diouf simna baakha baax momadou fall nda inwe simna directeur programme in ref laiti sen ngidma baakha baax xey andone aussi ten repou le PDG tamsi diouf o xey andone koy ten presenter ego émission ne ref makayre ndjay no radio le serer radio serer ressources centre inga umé xeyna jilo selbe xaru asoxra fofogole andone ambe setan ak direct no télélé wadi je mak ma ngidma fop xeda na fop ya xeda oxido le ki asante oxido la mu ñana ya xeda na we no radio xeda na staff mu fop comme ne limu tan na len rek parce mo le kep ko wara na ma ak rek ma ngidma to do kan ya da ba ko dak wi te ki ma ya sa xaxa pa pa ya fa ko tele tele ñak kam li mel de 15 jours après ça ni ba fa ko mais ki ngidma na pa ya ma gëru xam té war xam gëru a jàng xati mes dem def to kess bo moy kelam go def ya ya moy xam kon may jokale na ñala pa kit ma fam ni fop mu ki na ma té ñu côté fapel côté yes fop ni kit ma fop jokale na ñu la ni mu ni tabi ñu ko ñala pa té ga mo la yu ma alors inda ci kenen koy il faut a jik ka fi anone ka anone xana sumin bi de hein on nano fele fo panjegino ande a selbe koy xaye ten ref o emission ne acha yag ne imbi ka rek ten ref o fogole i asoxu fa nun rek la nu neke tiaw e babay e ngaja nun fa selbe fe andone xaye ten def o xaye invité in mek nek jilor selbe linger acha fopam be setan nangi loxango sereru sugim ka ba hola gela sa chosani ni la tele Terus tinggim ka bahola gelasa Yosani ni la tele Terus tinggim ka bahola gelasa Yosani ni la tele Kon jokan menjala pah Jogo dayo makna min Leyanu ne koi Nga yosani wa kon khada Ya ibin tandawe Nga yosani wa kon khada Ya ibin tandawe Merci beaucoup Yago Fogole. Rendez-vous inshallah rabine serer radio serer ressources centre wo ferefna artiste inwe ngaram bi no hay ingar umek nek anone tan defu jilo etida selbe jilo